sant bu wér a wér a wér di tàmbalee yëkkati suñu kàddu di ñaanal suñu xalifa ñun ñëpp suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mountakha Mbacké di ñaan gudd fan lool yàgg fi lool Mbacké yàgg ñoo jiite yàgg ñoo gindi lu yàgg a yàgg ñuy gërëm ñi nga xamante ni ñoo jiite barab bi gërëm loo xamante ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem ci occasion bi ñu may tey jii ñu mën a teewe si waxtaan wi nga xamante ni am njàng rek lañ ci jële sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér a wér donga yaa ngi sant ñun jàngalekat yi aussi ñu ngi sant ndax nag tey danga ñoo mottali lu baree bari lañ doon jox donga yi ci biir classe ya mu desoon lu bari desoon na leer ci seen bopp ñun ñii di seeni jàngalekat am lu desoon ci suñu bopp tey dangaa ñëw dimbali ñu jox ñu loxo kon jaajëf ñu ngi lay sant bu wér école bi nag yàgg na yàggul muy groupe scolaire Cheikhul Khadim mu ngi door nag ci atum 2002 ba muy tàmbali itamit yàlla dogal na benn classe rek lañ tàmbale woon mu doon classe préscolaire ay tout tànk la woon maanaam dongo yu jàpp benn at ñaari at yàlla def ci tawfiix itamit ñu dawal ab diir dem ba 2006 yàlla kàttanal ñu ubbi élémentaire ba mën a présenter ay candidats yi nga xamante ni dañuy def entrée en sixième ak CFE première année bi nga xamante ni tamit si dañuy présenter ay candidats am suñ première promotion présenter leen ñu dem def yi entrée en sixième CFE yàlla defal nañu tawféex ba CFE 100% lañu am entrée en sixième 100% lañu am ñu sant suñu borom bu baax a baax ba fii may waxee ak yéen tey yi yàlla dimbali ñu ci njàmbaaru élèves yi ak njàmbaaru jàngalekat ya fa nekk tey yi am nañ cycle yëpp ndax am nañ cycle préscolaire élémentaire am na fa moyen am na fa secondaire am na fa kon maanaam ci gàttal ak ci tënk xale bi am ñaari at wala ñetti at bu duggee groupe scolaire Cheikhul Khadim mën na faa toog ba am baccalauréat am doog a génn te yàlla defal nañu tawfiix itamit am nañu autorisation ak reconnaissance étatique yàlla dimbal nañu année bii la génn ñu leen di ñaan ngeen ñaanal ñu aussi yàlla gën ñoo jàppale ba yaakaar bi nga xamante nii parents yi am nañ ko ci groupe scolaire Cheikhul Khadim yàlla bu yàlla tas yaakaar école bi nag soriwul ndax bi muy tàmbali fii ci biir Daaru Xuddus la nekkoon yàlla def nag local bi ñu nekkoon moomuñu ko comme école privée yëpp ni ñuy doxee rek noonu la presque ci groupe Cheikhul Khadim doxee léegi école bi ku bëgg a xam fi mu nekk di nga ñëw ba ci corniche Belel bi ci quartier bi ñu naan HLM boo ñëwee juste corniche Belel rek école baa ngi foofu neex naa xam ndax mu ngi ci kaw tali bi xale yi itamit ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan macha allah jàngalekat itamit ñu ngi leen di jaajëfal waaye daal tënk ci li ñu mën a gàttale sëñ Babacar sant nañ bu wér a wér a wér waaw ñu ngi sant bu wér a wér a wér ndax jàng nañ ci tey loo am solo jàppale nga ñu bu baax a baax waa Daaray Kaamil aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax donc yi nga xamante ne tamit ñoom leen indiloon waa moyen secondaire bi lañ sixième ba seconde moom lañ indi ndax nombre bi ñu joxoon la loolu moo tax dañuy joxoon un nombre limité kon mën nañu woon a ànd ak donga yëpp nombre bi ñu waxoon rek moom lañ mënoon a respecté loolu moo tax ñu ngi sant nag bu wér a wér a wér. jërëjëf.